Sayyidatina Fatima moy kan moy doomi Sayyidatina Muhammad da nga xamantene da nuru won bayam lol ci lepp nuru ko ci rar bu rafet ba waye nuru ko ci xam xam ba nuru ko ci lepp rek luñ xol ci sang bu tedd mi ngi won ci Sayyidatina Fatima amna bis Fatima to dadi joy bayam da ko bam ñew mu de ko mu joy neskis bayam wowat ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wowat ko mu ñew mu de ko mu dadi re waye da ko denc secret soso waxuko bani sayyidina muhammad genné aduna mune légui nak man nako wax ndax sékkaré la won am won droit wax ko ñu né ko bi la sa papa ñeké wo nga joy lan nga don joy mune boba daf ma dé né ma man day fatima lima am ci aduna mi ngi bëgg jeex ma ngi bëgg woy ci sama borom mu daldi joy bim ko wowaté dé ko mune ko lo don ré mune boba dé def né ma suma faato manam sama njabot gi yama ci ñëk fekk ci loolé la don ré kon ko ne xamna ne mbeugelam ga ca bayam deug la won fatima ñu mayen ko sayyidina ali ku ne xamna sayyidina ali bari la wut won ci zahir daana dem balum lek da kay te jaxle lol tumranke lol waye bayam da ko dan muñlo dika seylo mom sayyidatina aisha muy ben misal buñu wara jël bodom keram yorut won waye mi ngi togon di muñ sayyidatina khadija mom ku ne xamna iswaram moy japp sayyidina muhammad beug ko lol labatal ko bopam magé ko 15 ans nak fukki at ak djuroom ndax bam ci yone djel maysara jamam bobé ko dan jaayal ku ne xamna ne khadija to commerçante bu mak la won kon liggey rek mi ngi ñew fofu batay khadija da dan commerce da wut tok baye bopam ak gor yi da fa yoron alal ju bari yor judd bu reuy yor tar bu reuy ci makka ñepp diko jëkante mom mu da wuti sayyidina muhammad donte xamona ne bobu sayyidina muhammad ci zahir bari lewul waye mom alal taxuko wona jog mom jikko ju rafet la don weur xamon nako ci manuga xam ko ci wolu tega bañ tudde won ko muhammad al amin mo yoni ci may sadatu histoire bu gudd la buñ ko bëgge wax xeyna temps bi duñ ko may mais jën ci juñju tuti kon ñu xamne jigen ju bax da wara xol qualité bu bax ci borom kërëm waye bu mu xol rek alalé aduna nima ko waxé won ndax kat aduna pognet képp la pognet moy mat boko taxané ba paré ñi dégg wala xamnañ né pognet moy mat mu sew mu bon ma du dara day woré lo mëna am do ko yobalé boy dem bi nga fi ñew indi wo won dara boy dem do yobbu dara kon muy ñaaré lu jigen waxna fatima waxna khadija ma mu dess aisha umul mu'minina mom mi nga xamantene xam xamam bu reuy bam yoron ci le sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sukandiku won ba dan wax ne khuzu nisfu dinukum min hazihi al humaira mu wa sahaba yep ne len yeena ngi ni de ay gor ngeen waye lu ngeen beug xam de aisha mi mo len koy xamal ndaw sa xon sa toti sey dal ku ne xam na aisha boba xale la jigen la waye xam xam bam amon ma sha allah ta'ala ba ñep dan jël ci mom xam xam kon boñ ko massan laaj mom aisha ne ko ken moy yenente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne day kana khuluquhu alquran kana quranan yamshi ala alard mun sayyidina muhammad dal alquran di dox ci kaw suuf la ku beug xam sayyidina muhammad xolal alquran lepp alquran mi ngi ni moy taxaw ni aisha donan ko xamantene xale bu ndaw la waye teew ko wona am jom xale bu ndaw la won waye aduna jitaluko won ku ne xamna ay jikom ak qualitem ba ak la ci aju lepp ndax teunk biñuy teunk moy waral ñuy teunk waye mu dess asiyatu kan moy asiyatu asiyatu do non soxna su bax su sel su yiw yalla nat ko bolé ko gorgu yes gorgu bon gorgu fetterlu moy firawna firawna yakarna kuko xamati deg nga ko ca mbon nga ca fuy fuy lu ga ta da dan wax ne ana rabbukumul a'la may sen da dan wax nan may sen yalla xam nga nim coloniser won ñam dekkalon sonal len bund xatan len kon firawna momé asiya da dan wax ne yalla yalla nak ma tabaxal keur ci aljana te yalla nak ma mussal ci firawna ak pexem te bu don xol lenen kon xeyna mbax gam wara bax du ko bax kon xamna ni sama waxtu ñing may signaler te yaga na dessena yu bari yuma bëggona jallale waye dal limay teunk fofu moy soxna yi bu len liggey bi fatelo njabot gi ndax day alale aduna neexna waye yalla wursagele dom nga yar ko tek ko ci siratul mustaqim ba bu deme bo dajek sa borom do rus mo dak alal ji waaw te ñu bari nak dañuy top liggey bi top auto ore yi tubab bi mom bu len soxla man ñu daal di dem duñu tardé ben yoon waye njabot gi mom danaka amuñu ci soxla
duñ xol ndax jullina duñ xol ndax xifna duñ xol ba xam sama dom ndax raflena wala wéré dina nako faji mom daw rek tak seen laxasaay di daw top tubab bi baye njabot gi koku tam bëgg na ñu def ci attention bu baaxa baaxa baax ndax kat yenente bi sallallahu alayhi wasallam neene kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yatihi al mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun anha yenente bi neena kenn kep ku nek ci yeen sam la bu ñaka na yefi ni la ni rek dañuy def nu ñu neex ta kenn duñu ko top dañ ñukoy top bu yowmal khiyamé de njabot gi su la ko yalla joxe te yero len teggo len fañ wara jaar bu yowmal khiyamé bala nga jéggi sirat dañ la téy ne la sa njabot gi mala joxon ana lo def ci ñom ndax kuy juddu yaay gëna wéx foy bi ku yalla indi aduna da ngay doon wéx tal bis boy dem ci sa borom wara yobale ben tâche kon yaakaar na ne buñ la joxe yere bu wéx abal lako bokoy dello war nga fexé ba dello nañ lako abalé won wara waye wara ko bayé mu don tâche kon liggéey baxna waye liggéey bum la xagn sa borom kër liggéey baxna waye liggéey bum la xagn sa njabot liggéey baxna waye bum la xagn ragal yalla ak jamu ko ndax kat lu waye def ta jamu wo yalla wacc nga sa loxo lu waye def ta jamu wo sa borom wacc nga sa loxo kon fofu dañ fi gëna soñé wat bu baax mbokk yi ñuy gëna faral di jaamu yalla bu baax di fonk waxtu juroom yi su la julli fekke fa ngay liggéey bo ñëwé nga la nang ko jema fay bala nga def dara ta bo jullé ba nopi lo man ci istighfar nga diko faral di def luñ man ci salatu ala nabi nañ ko saxal nima ko waxé won pena secret la al istighfar mom day yok wërseuk astaghfirullah lo ci man day yok wërseuk julli ci yonent bi dalay taxa dem aljana ah manam zikrullah la ilaha illallah mom day dalal sa xol ko am stress jaxle xamo lu koy fajj jappal ba set djel sa kurus di tuddu yalla nga set ba xam sa xol dana dal wala du dal ndax yalla mo ne ci alquran ala bi zikrillah tatma'inul qulub yalla nen de tuddu gi ngeen di tuddu yalla ci le sen xol yi di dalé wa stress yu bari bo tuddé yalla mu dañ bo jappé rek shaytan dal lay xajal bo paré nga tek ci istighfar di def say nawafil guddi di wor ko di ngat nga waye bul ne wéru koor ba wéru koor rek lay wor worul bis bo deg ñu ne baxna wor de ko jema wor ndax wor dana tax setané dula yab wor dana tax nga mëna teunk sa bakkan bo teunké sa bakkan rek lo bëgg daat koy mëna def kon yaaka na mbokk yi lool lepp dal da na lo xamantene jarna baye xel bu baaxa baaxa baax kon ñu muy tam ñaan tamit suñu borom mussal ñu ci ayatul munafiqi yi nga xamne yenente bi moko wax nena ayatul munafiqi salasatun iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana ñan nañ ci yalla mussal yenente bi nena mandar gayna feq de ñent la nena ñett la nena bu waxtane ak yow dula wax deug mukk ta fi ne ñu bari ñak wax deug defuñu ko muy dara dañuy fexé ba mbalak la rek ba jall rien que pour intérêt aduna rek duñ la wax deug mukk ta ab julit wata wax lu du deug kepp ko xamne yaangi wax lu du deug jappal ne do julit wala meta nga waye mata go julit kon ñak wax deug baxut bi ci dess moy so suñ la wolo na nga fexé ba matal ko lere ga bul wor waye digënté ak nit bam toy xep mu xey lam la digon gisu ja dara lolu tamit ci mandar gay na fekk la bok bi ci dess moy ah suñ démé ba wolo la manam suñ la so digé do def buñ la wolo nga wor so waxtané wax lu du deug yoy yep dal ayatul munafiq ta yalla néna ci alcorane dé ñi nga xamanténi ay nafaq lañ ñom lañuy xambé safara yalla mune innal munafiqina fi darakil asfali minan nar walan tajid lahum nasira néna képp ko gis mu xamné ki nafaq la jappal né bopam mom lañuy xambé safara bu yawmal khiyamé ñoy matti safara ci soufu safara lañ leen di bank di leen xambu ta amut kenn ku leen ci mëna sowé kon yalla ñu ni yalla mussal ci nafaq bimay tejé moy xol nañuy sélal xol yi di rafetal suñu xol ndax yenenbi sallallahu alayhi wasallam neena day ala fil jasadi mudghatun iza salaha salaha al jasad kulluhu wa iza fasada fasada al jasad kulluhu yenenbi neena jëmmi doomu adama amna lu ca nek ca bir ab tombe bo xamantene bu tombe boba baxé lepp doomu adama bi baxna waye bu tombe boba ayibé am sik rek daray nit ka baxatut ñu ne ko lolay lan mune ala wahiya al khalb neena xol moy nit bu sa xol baxé rek sa lepp baxna waye ko xol ba xamné xolam baxut bay bo nga yeeram ko xamal né dafa taxaw rek waye dara baxatut kon xol bobu likay défar moy jaamu yalla suñu dé jaamu yalla suñu xol day lab day sel kon mbokk yi
xamna ñing may signaler né sama waxtu mi ngi bëgg jeex waye wax dëgg lima bëggona wax lepp xaj ba sax waxagumako waye nak dama bañ manam nénañ waxtu jeexna mais bëgguma saaran waye dal fimay tënké moy nan am fulla ak fayda ci liggéey bi waye nañ am fulla ak fayda géré ko mo ngi jaboot gi ak jaamu yalla gi ak suñuy devoir liggéey mën taxañ kenn dara mën nañu bolé lepp ci kaw buñ ko jémé ta gor gor lu ta wañi yaq gi mbokki soxnay bala ma tej yaq gi nañ ko wañi ndax mëna liggéey ba melni mbam waye mëna yaq ba melni golo ku koy defit baye bo nga tayé bok ci ben association fo bokki do dem fo mëna bokki do dem lo dajalé tay bu suba nga yaq ko ci ben fan ci digënté ay ndayalek ay magalek ay badjanalek yo xamné l'islam xamuko ta fi la yam tuya ba du ci am yoonu yalla neeku ci buñ ko moytu wut nak duñ massa avancer wa lol da la xamone faawu ma jallale walé ko association buñ mëna bok liggéey buñ mëna soop nañ wañi yaax gi di sakanal di dimbalé suñu borom kër yi yar suñu njabot gi jaamu suñu borom luma fi wax mu deung luma fi wax manam luma fi wax mu deung ci man mi la man anta mu neew doole waye luma fi wax mu juk ci yalla subhanahu wa ta'ala la kon ma ngi jéggalu ñepp di bal ñepp ak di balawat ñepp ak wa akhiru da'wana ان الحمد لله رب العالمين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته جيرجيف سخنا انت جوب كاد يرفعنا ما شاء الله ليرنا ادنا باني دالي واري باتاي دا ملي جيغي ني وارو دالينا ت مبوك جيغي ني ناك راديو ياغي واخ télé yaangi wax daayira yaangi wax ñeppangi wax té ñun dafa am luñu yalla défal ñun jigen ñi fataliku ngeen bu ñëk 20 ani fa suñu borom kër yi Europe dafa neexon lool ñu nango liggéey lool mën ko takay soxna lool mën ko yaq lool luñu liggéey bu ñu ñibé bu ñu yéggé takay koy soxna bu dewene ñu ngenté ko ma sha Allah yakate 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 ba bu ñuy wacc aéroport Malpensa dañuy wo ku leen jël ci wala duñu am luñu yeggé seeni kër légui nak loolu nakari yalla xamna nak neexul nak yonenti bi mu décidé nak ma sha Allah nak boole jigen ñi nak ci lamb ji yabuma len nak dama len fatali rek ba yalla defé nak jigen ñi nak duggu europe ba tay di fa suñu lafu sœur yi kër go ci dem ma sha Allah bu ko ku gor ka timraré fajar bu yu wacc soxna sa lay tuyam lo ci buntu kër ga mu wara gontu ji mal gérance tax yalla nak ubi buntu yi nak tek ci loxoy jigen ñi kon nak dañu wara gor gorlu ndax dañu accuser nak baramu tuuma moy meuna yak goñu na dañ ñaan takki soxna ñu nak nday la moñu tongal ñong ba ci kaw garab moy tu len ndayela yi ak magala yi meuna liggey man ko dajale da ko solo nañ ñaan am fayda suñu borom kër yi lañ doon def mënon nañ ko mais fu nekk ni Europe dafa changé gisa bañu yuxu crise bi deug exé wul mi ngi soga exé ta limay wax werna jigen ñi fi tok bari na kër yo xamni kën timraré wul jigen ñay daan seen doolé di sang sutura borom kër yi di bañ tuuma tuuma dafa metti ndax en général jigen ñoo fi gis fukk yo fi gis juroom ñaar ya seeni borom kër dafa bayyi seeni nawla ca Sénégal ta bu dara demul bu dara matul ñu tuumaal ñu ta xamuñu lu ñuy dundu kon nañ leen gor gorlu ba ñe ca Sénégal tok di muñ ñuy ñaan yalla kër di dox nañu gor gorlu ba buñ fi retraité retraite bi gëna bon ci retraite yi nak
moy tukki moy bayyi sa rew bayyi ño bëgg lool amana sa nga bayyi ay dom amo jotu yar len ay mbokk di wañéku dula fa fekk ay goné di mag dula fa fekk jukay di soppiku te mëno ci dara aduna bi toj ba noy nepp ñu tok fi ba magat wara ñibbi ta duñu réaliser dara soxna yi ñibbi ci la bokku dé retour da fay am bëgg retour ci jamm bokku na ci li tax ñu samp li bëgg retour ci jamm bokku na ñi tax ñu wara bolo nak wara am jottu liggey wara am jottu jaamu yalla wara am jottu dara duñu bet ta dédey bété ta kenn ku ci nek fa ngay dundé di fa liggéeyé jamm mëna la fa fekk waye yalla tamit mëna la fa soxla yalla na yéx yalla nañu ñibbi te buñu ñibbi ñibib gaccé nañ leen gor gorlu ci lolu ma ngi jéggulu brèche la bu mu ubbi rek dafa am jigéen ñu fi téw Adja Amé Mbaye sama idole ma sha Allah yow duma tay ci dila wax né sama idole nga ndax ko bëgg mel na mom ku né sa idole la ma diko fatali nako ñëpp dégg ñong lay nuyu dila ziar dila ñaan nga ñaanal ñu yalla xébu ñu sax ñaan di tek luyo nuyo wa leno yépp ci sa loxo waye dama jakkalok soxna su bax muy Adja Amé Cheikh Adji Cheikh Diop ku ne xam nako ci yoon keur Serigne Touba yow Adja Amé Cheikh sa téway bu téway gatché ñong lay nuyu di déllu di tek sa loxo nuyo wa ka Serigne Touba Khadima Rasoul yépp ci sa loxo di nuyu wa Ponte Vico yalla yalla fay la bu lolu jallé dañu wara yegg nak tollu ci na ci sargal wa bala ñoy sargal Adja Soubabou néna nañu hak sponsor yi deug la nak suñu sponsor yi fi téw Ata Jarifa Bank bu Brescia grâce di tout ñu ngi wax suñu mbokk jigéen yi ak ku fi téw anda de veloce aprire un compte corrente Data Jarifa Bank è una banca sicura conveniente buñu liggéeyé ba dajalé ba sakkanal amna ñu fi diccé bu tollé denk ko Data Jarifa Bank ño nga né seen publicité ba nga né djégé na woor na yomb na am loy denkane kune man nga len ko denk sal bi tamit wa metal ali bi ñom dañ fe tew monsieur tiandum ci suñu sponsor yi la bok muy liggey lu wor nak ñew fi nak indi dolem indi katanam indi tewayam di liggey lu wer nak ma sha Allah batay ci suñu sponsor yi wa tayif viadji monsieur mbaye mbaw jeulel lolu nak monsieur mbaye mbaw
maylé ko loxo. Nak sama khalifa da fay ak si nak ma ngi lay ziar bu bax nak ma ngi lay ziar bu bax sama maestro dalal jam dalal jam yak sa soxna penda samb sañ se bi rafet na teway bi jek na contane nañu wa tay vier ji la doon wax. Buñ ko tuddé ku né sa xel nek ci tukki ta koy tukki ku né ñaar nga ca bëgg tukki ci ñëgg yomb ak égg fa nga jëm ci jamm ak salam lu ci né nak yalla def nako ci tay viage ji yalla leen yalla la fal ciat yalla ngeen dund ba wër aduna bi wërngal kep jërëjëf. Nous sommes venus à M. Mamadou Diop pour Daru Minam, entreprise Daru Minam. Nous sommes venus avec TAYM, avec délégation, avec Ndimbalam. Ndimbalou Roy, nous sommes venus à Dila Gueurem. Yalla bour yalla fayal ñu la. Nous avons fait la bataille de la Babou et frère. Monsieur Mamadou Babou, nous sommes dans la salle avec la délégation de Mac et Ndimbalou Am Fayda. Dieu nous a fait la barque dans votre travail et dans la barque de Yonentibi. Nous avons fait l'association Cheikh Ahmadou Bamba. Monsieur Mamadou Mbaw mi ngi tok ci suñu biir ñong lay nuyu di la dalal jamm di la ziar bu wër leena dañu bëgg jall ci tata Ndey Fatou Mbay dama la soxla nga fego ak man sama wét. Je suis venu dans la ville. Je suis venu. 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 C'est ce que je veux dire. Je veux dire, Mashallah. Je veux dire, Mashallah. Je veux dire, motax nga defé ni yalna yal dool sa sutura waye batay rek boma delo micro bi man na ci wax wa deglo ñu lañu deglo touti wa ñu may ko deglo touti rek ak deglo touti rek
ndax tubarkallah sama khalixina fi wa brechia rek fi nek wa gardoné ak li wër brechia tubarkallah waaw tatchu len ci loluma wax gatcha ngala ma yeen waaw tubarkallah wa bergabo ngi fi gatcha ngala ma lima wax rek ñun jigeen ñi dañu yaga am jom ndax tubarkallah ma sha Allah suñu référence nak rek doy nañu référence yalla def nak ñu dajé ci dëkk bi nak mu mënoné ñaaw ta rafet lool ndax man day fatou mbay suma yabo ni len nak ku ci né rek mëna la wax mëna wax ci yow dara ndax xawna fé amé at nak xamna ñi fi bax xamna ñi fi faj bu mu gatché xamna ñi fi nango liggéey lolu boko déggé moy tubarkallah ma sha Allah sal bi ñi fi tok lima wax lepp nga ci ñom am jom nango liggéey sey bëgg seen jëkër fonk seen njabot référence rek fi tok nak référence nak néna ñu demb la won ci ñu bax nya mam jaarabu so yaay khadimul khadim mam fa wa de wéré tubarkallah ma sha Allah jigen ci ca gaaya kon ñun am nañ référence kon bu ñu ñëwaaté fi ñun am jom mënu ñu leena dab waye nak ñuy jéma gor gor lu ci ñom lañ daan def luñ ci mënu leen ñu tek sa sun tank tubarkallah ma sha Allah gatcha ngala ma jigen immigration gi immigré yi tubarkallah wa fam dynamique bu brescia ñi wo ñepp nak di sargal ñepp nak lima wax legui nak da nga ne aji cheikh tubarkallah ma sha Allah yow tubarkallah kuy wax ci wa keur seigne touba rek gi la gisee nopi ndax ya nga ca wañ wa ya nga ca dalal ganya ya nga ca togg ya nga ca yak ya nga and ko nak say doomi ndey yu bax nak muy ajaratu asbabu tubarkallah ajaratu absalo nga nele tok sura khuja kumba gay der anta sek ak yala ak daro ak mam jay mu dend ak nak ajaratu khadiba mu ñaawul mi ñi def kat nak lu bax man sumay lim sal bi du jeex ma sha Allah nak ñi fi nek ñep tubarkallah ma sha Allah ay jigeen ñu am jom la ma jakar lo nak ajaratu ummi sen tubarkallah ma sha Allah sen tiali bax kat bi nak nga xamni nak neena len 90 ak legi ay at la mënon na ñaaw way dara ñaawul sen ya nga ci def lu bax ya nga ci wax lu bax ya nga ci tete njabot gi yalla la ko yalla fay nga and nak anta njaay sa doomu ndey ju ñaawul ji tok tubarkallah fant da bo ngo nonu sama doom ji nga xamni buma bëgge ñibi awma bi momay dagal bi mu ngi ni tok ma sha Allah ma sha Allah sama xala xina sama dooma ngi ni togati nak may tubarkallah sal bi neena len kuma tuddul buma mere dama amanta lim ñep waye ma sha Allah ma sha Allah bes bi nak tay dafa taru na xam nga lutax bes bi taru tubarkallah ma sha Allah babu maysa warna la jenaay ba yow babu maysa lo jité mu rafet ndax sa jukko rafet na sa jëf rafet na say wax rafet na ta lepp lo jité yang kay wul lu rafet nga and ko na sarak ju bax ji anta babu ñu ni deet tubarkallah nga tekki bintu jeng jeng sala ak wende wende ndela kumba mi ci mbaye anta ko na ma jor jor may ak jor yalla ak jor mu neex ma wo tubarkallah ma sha Allah zero for sa defo waye nak bes bi dafa ala daw me laaj len ma li tax mo ala daw me dañ fe tek tubarkallah ma sha Allah jigen ju bax muy ajaratu ruqayya ba mi tok nak sama dom sama xarit te limay wax rek ñett lay wax neena len tubarkallah rew mi ku fi yalla wacce sutural na la ndax budé lek am nga ko budé kër am nga ko budé lal bo teud am nga ko kon ma sha Allah wax lu bax da fay jot ñukoy wax waye tubarkallah zero fort sans défaut waw sama dom ji man ci man nak brodé yu rafet dima ko jox dima téral dima jox mbu buy risma diko sol bapula arda borom nak ak mew yi tubarkallah borom ñoro maam ndori tubarkallah borom maam yi bax yow cheikh aljuma ba rek moy sa maam rek dafa doy lepp ajaratu ami mbay munuma wax mu tok ta tuduma ko sama rak jo yi nga xamne tubarkallah ma sha Allah daf ma bëgg fonkuma tek ma ci place wax waxat du bari wax dama dib gewal nak te gewal nak dafa awlu
ndax bo nekké ak say guerre ñuy taxaral so nekké ak say guerre ñulay défal lu baax nga taxaw ci place wara wax ta waxo buñu démé dinañ ñi accam kon nak ku fi tok ma nglay sante di la gëreum ta xamné ku né sama xol yaangi fi non ñaari ko ñu ngi jëm nak ci sargal yi ñu ngi jëm ci sargal yi di sargal son excellence madame la consul roqay ba touré lepp ci xéetu femme model yi rek sagal nga ñu dé ndax bu ñu démé ba ñuy nommé consul bu jigen suñu sagla dafa ré dafa am ciir yo xamni man buñ ko délo ci jigen rek man bégna tanday fatou waxu je wax nga wax je pour une surprise sans les thunes mais vraiment dafa ngeen ma surprise buma nexa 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 nex ma ngi sante di gërëm bu baax association de les données dynamiques you brecha ni ngeen ma jox da ngeen baax rek mais jigen bu ne yellol nako fi ci bir salle bi kon may jëlat mbir mi diko delo wat jigen wa brecha di len joxa sargal bi yeen ñe ñep wante nak sargal bi buma ko jele delo ko jigen brecha ba nopi bet na ma waye neex na ma wante nak dina ko jox sama alaaji ndax dañ na peccum lire bu nexe ndey jatti ya ca mbag ja te buma yexse fi gannaaw yalla moma jappale ndax nekkon na ca bekkal ga man dama seysi won moma indi ci rew mi kon buñu toge bay wax la première femme consul du Sénégal né roxaya bané Italie man damé nan Salif Touré ma ca kër ga ndax mom moma jappalé wanté buma Salif Touré jappalé itam wa Brécha kèn faxastaluma ndax buma kèn jappalé wulon Amana Sumtou du yegg fi ma yexi kon nak mbir mi yépp Brécha la mais sante di gërëm Brécha encore une fois merci association de les données dynamiques merci Brécha dara ngeen jëf OK wa roxé yow lu la joxe ak mom Mais tout direct. Je suis là. Ci gatal damay remercier rek parce que je suis très ému parce que comme ni roxé waxé rek affaire yi buñuy tann nit dila ci bolé té ñu bari mënu nañ ko gëna mériter que ñun donc vraiment di rafetlu lolu di ci gëna contane ndax limu joggé ci une association de femmes donc vraiment comme ni ma nañ ko waxé ci première partie sama ki bi conté que né xamna mënuma li ngeen mën parce que ay jigen ngeen mais li nga xam tane yalla mom mi nga xam ne dara umpu ko OK kon bok merci merci jox nañ ma fi prix sax méditerranée mais bi mom la gëna orgueilleux quoi 2003 gagné na prix méditerranée pour la paix mais qui la gëna orgueilleux merci bien à tout merci à yeen ñep quoi merci
Merci, docteur. Nous sommes dans le monde. Soxna Nata Samb Mbacké. Madame le consul m'a koy jox. Yani mo way asbab mo koy nangou asbab moy nangul Nata Samb Mbacké. Ah ciam da no ñew ci lu neex nak da ñoy ñew nak ci yaay ak dom ci dom ak yaayam bëggante nak lool li ma nané madame do xeba ajaratu asbab man nané tabarakallah ma sha Allah yalla yalla la fa dakk setané man nané mom yani mo way waaw. Récipiendaire du cadeau bi salam alaykoum bolomi récipiendaire du diplôme bi motax ma jog nata mum cheikh basirou mum cheikh mohamoudou moutada dama ne bu nu amé jamm fi c'est grâce à cheikh mohamoudou moutada l'ambassadeur de l'islam tak len lolou way tout ek mbeye fatak ak fatout ma sam mare ma ke taxal ko bala ci bourou serigne mbacké maram khadim bayam le toubab bi jobu djourom ñettati manki touti kenen ku dem delsi wo khadim rek ñew ni laka mata biye bu sukrin warida ya wa sa salibil mutada sama mbot ak sama obligé cheikh mutada lay wote cheikh mutada moy wujur cheikh mamadou bassir ñu bëgg ko soxna tam band nga xane moy sourfa mom lañu yëkëte motax ma jog am a'udhu billahi minash shaitani rajim ma ngi sant yalla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant yalla bu wër ki ma nangul cadeau bi su fekkonté né dama koy nangou ci administration duma ko nangou ndax man bokuma ci administration bay nangou cadeau bi waye dama ko nangou ngir wolleré nangou ko ngir mbokk nangou ko ngir xarit yobanté won na ma nak ci fami né won na mama wax len né ku nek xamna ne senegal dafa yeungu te ñu doon ay autorité sen kilifa rew ne len fim ne ni mënu ñoo genn lool rek mo yonne absence am waye bu dul won loolu day tew bokk ko ak yeen ba mu jeex tak lu ko ci war mu def ko ci waye nak bu dox jeexul waxul di jeex mi ngi len di sante di len gëreem jere ngeen jëf merci adja astu babu wax bi rafet la directeur bu CCBM ak soxnam yaay touti yaay fatou diagne ki ngi koy jox nak ki koy joxe madame le consul mo koy joxe soxna awa jata mo koy recevoir moy borom saxsun tabarakallah ma sha Allah koku nak alaaji serigne bop lan koy wax borom CCBM tabarakallah muy def lu baax ci senegal nak koku momitam tarangam joju warna nek de assalamu alaykum ma ngi wax ci turu yaay fatou bi jabaru serigne bop bu CCBM lu waral wax ji moy ya fatou sama cousine la
wona ma tay ci suba nak élection référendum yu Sénégal yi mo waral ñewuñu ci ci bëss bi mi ngi gëreum wa femme dynamique bu baaxa baax di len sante di len sargal di len yëgal ne mo max sëriñ bu CCBM ñi ngi seen ginnaw di len jéma xol lu ñu défaré ay partenariat pour jéma dimbalu jigéen yi ñu mëna liggéey ak ñom collaborer entre Sénégal ak fi ci Italie jere ñen jëf awa jaata cheri ndiogu li nga wax rafetna man naane tabarkalla ma sha Allah soxna jetal def kat lu bax bobu tal tabarkalla ma sha Allah yo kula xamuli deg na la nak tabarkalla ba dem ci diaspora ñu lay sargal ngay def lu bax di wax lu bax yalna yag fi nga tek sa tank fofu la tabarkalla ma sha Allah man nak xamago ma way dina ñew nak yu bax yi ngay def deg na ko te bëgg na ci ma sha Allah jere jef tal man ko jere jef tal mbokum ndayam nak mati tal tabarkalla nak sarako ju bax joju nga xamne luma rafet la rek mom la fu ma fekk di ma teral bëgg ma ci kërëm ji ñang bëgg ma ma sha Allah yo mëno bon nak fi nga bok ku fa bok bax rek ngay mëna def borom diaspora 24 ñi wax ñangi jëm ci wa Atajarifa Bank Atajari Bank et c'est la filiale de la banque CBAO et je suis honoré d'être avec vous ici. Vraiment c'est un bon événement et je souhaite une bonne continuation et pour les femmes dynamiques de l'Italie et vraiment on est tous honorés d'assister avec vous et on aimerait bien Inch'Allah que vous passiez à notre agence. Ainsi, vous découvrez toutes les opportunités et les services qu'on offre à la communauté sénégalaise. Et Inch'Allah, je vous souhaite une bonne continuation et merci beaucoup. Bonne soirée. Merci. Ah, ok. Salam alaikum, bolomé. Manglen du nuyé nyep. Ci sen tour ak ci sen centre di djegul nak ci kabi quoi et ñun banque Atijari Wafa Bank la quoi mais mok CBAO Sénégal même banque bi la banque bi physiquement dafa nek fi mo ngi nek via Milan dañuy proposer sénégalais yi nga xamné ñun ñoo nek fi en Italie pour ku ci bëgg compte CBAO mën la ko tiji à partir de fi gratuitement ouverture te boy envoyé sa xaliss c'est vraiment avantageux par rapport à concurrence quoi ku ci bëgga tamit ci compte ñun ñongi tok fa li ci ginnaw légui dañ doon profiter juste ci occasion bi rek en tant que banque ñu jël fleur bi jox ko présidente association bi ci touru jigen yépp pour honorer len ci fête 8 juin bi ñu génné bi passé mu nekkon le 8 inshallah wa salam Wow, mangi remercier wa Atizari Bank parce que vraiment japp nañ ci journée tay bi ni ñong leen di gëreum di leen sant di ñaan Yalla nak ñuy dem ba ubi fa compte am fa ay xaliss lu bari dal merci dañu am ay ganti salle bi nak il faut ñu interrompre tout rek le temps que ñu dalal leen monsieur Diagne président association Brescia Provincia ñong lay remercier de la refelu sa téway de la dalal jamm amna fi tamit yenen gan tegle sen loxo nak chacun nak sa chacune nak waaw tag
tanké bo gis na amna jappal diw nak ku bindo né tama nak ñu tëggalé ñaari bor wa doone sénégalais yi mangi dem ku bindo né tama na ñu tëggalé ñaari bor mbokk yi may leen ma dama bindo né tama il faut ñu tëggé ma ñaari bor ma bëgg lu baax ma bëgg sama koñ ma bëgg sama gox waye ma mëna wall yaani ci luma safta ñor ma lolo waral nak ma bokku ci femme dynamique waye na dama bay association bu reey ci sama koñ muy donné sénégalais di lonato may leen ma loxo sama koñ la dañu tew ci sal bi ñu contane lol ci sen téway ki lay fi représenter nak madame Camara Penda Cissé madame Cissé Talibé Cheikh Seynabou Cissé ak Ndey Fatou ak délégation bu mag ñong lay dalal jamm wa ki nexuma ya rouge sa rouge baxna gisuma la won ma ngi leen nuyu di leen sargal jerejeef dal leen ak jamm ñu jall ci wa monsieur mbaw mbay mbaw tay biadji monsieur mbaw modou mo koy jox ki koy recevoir nak di ndey mari mu ñaawul mi ana monsieur modou mbaw bu fi monsieur modou mbaw ñewul nak Alhaji Modou Mbow kenn ni man tane de man na ne de barka femme dynamique radio milia madame dramé ñong lay dalal jamm di contane ci sa téway di bëgg ci li nga adéré ci femme dynamique jërëjëf Madame Diétal, présidente association Coniliano. Monsieur Moustapha Diagne, mon coeur, Monsieur Moustapha Diagne. Moustapha Diagne, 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 Moustap
mbal ñu chaise yi dafa fess sante yalla la wa fam dynamique nak ku mo ku ci tok ci place ñu ngi lay ñaan nga ju xale xajal gan ñu ñu tok joxal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله مbolo mi fitew mangi nuyu ñep di sant ñep di nuyu particulièrement suñu kilifa bi fi tok muy suñu consul général madame Orkhia Ba Touré di sant madame Astou Babou ak présidente association donne dynamique bu Brecha ak membre association bi yep di sante ñima andal soxna djétal sama mag ndey mari ndjay awan ndjay ak borom kërëm délégation bima andal man nak mam kumba ndjay lañ may wax madame Touré di présidente organisation des émigrés pour le développement du Sénégal ñu diko waxé OODS organisation bi liko taxa jog xamna temps bi duñu ko may sax pour ñu wax len ko waye ma wax len touti parce que kiñu fi représenté kiñu fi représenté moy Aliou Ngay Aliou Ngay bu Brecha mo ñuy représenté fi ngeen bal ñu ngir yalla ak yonent bi da ngay na am ay gan ñu joggé fu sori joggé ba Venetia ñew ngir am ngir bis bi di bisu jigen ñu bëgg ngeen may ñu 2 minutes rek ñu waxtaan ak yeen ta dem 2 minutes rek ngir yalla dañ leen ko ñaan jërëjëf donc organisation des émigrés pour le développement du Sénégal liko taxa jog moy xam nañu ñun émigrés lu ñuy dund problème yi ñu am lépp lu ñuy dund ci problème xamna mom buñu continuer ni du téla safaro waye fepp fuñu yalla may mbolo am fa rek ñu dem fa wax fa touti dina am ño xamné dina len intéresser té dina am luñ fa jëlé ndëgëm mbiru yalla lañu doon wax sank nit ñi dëglu wuñu kon xejna man limay wax tamit dañ koy tek rek ci lo bobu ma xamné rek amna ño xamné dëglu mo len fi indi ak am luñu yobale buñu gisé né ñun liñuy yonné ci Sénégal ñu ko xayma ci entre 800 ak 1000 milliards ci dernier rapportu banque rapportu BCEAO sénégalais liñuy yonné ci comme khalis 800 et 1000 milliards lañ ko xayma par at mom lañuy yonné pour dimbalé suñu mbokk yi nga xamné ñu ngi tok Sénégal pour dimbalé njaboot yi nga xamné ño tok Sénégal way bo xolé xaliss bobu boko xolé Sénégal do ko fa gis parce que amul ben impact ci économie Sénégal donc ñun ñu xalaat né li ñuy yonné bu féké né yow yaangi fi yow kenn rek di yor 10 personnes yi nga xamné ñi ngi dépendre ci yow Sénégal bo yonewul duñu dund ak crise bi nu mu med legi yow bo ligeyul ci met en difficulté 10 personnes yi nga xamné ci yow lañu yaakar waye Italie ak bitim rew neex bu mu neexon neexatu ko kon ñun suñu immigration warul nek lu éternel immigration dafa wara nek lu provisoire waye aduna dem na ba nga xamné fi jëkër yé fi doon ñew gaaw ut xaaliss delu mais legi jabar fekk na len fi jabor fekk na len fi ba nga xamne ñaari famille lañu am legi famille fi ak fi famille Sénégal ñun ñu xalaat ne war nañu mënal suñu bop baña tok rek di xaar ne nañu état bi dimbali na nam biñuy ñew fi waxuñu taggu wuñu état bi waye tamit suñu ay rak ñu ngi tok Sénégal amuñu ligéy ñun buñu ñen tané war nañ leen dimbalé d'une certaine façon ñu xalaat ne nak Sénégalais bu nek
bu joxé 25 euros ci at bi rek lolu ñun ñu xayma ci presque 2 millions de sénégalais par 25 euros lolu mu ngi tollu ci lu tollu 32 milliards ci at bi war nañ ko mëna mobiliser def ay projet de grande envergure ci région yi ba nga xamné suñu rakk yi nga xamné ñi ngi tok fofu suñuy mbokk yi mëna liggéey ci projet yu mbéré mé nonu éviter immigration clandestine ñi fi nek tamit nga xamné sonnu nañu war nañu bëgg ñibi ñu ñibi dem liggéey ci projet yoy lolu nak luy tax ñu mën ko moy solidarité bi nga xamné xaw nañ ko manké ak xamné war nañu jël en charge suñu bop parce que ñun liñuy yonné Sénégal mu ngi tollu ci le tiers du budget du Sénégal mu ngi tollu tamit ci dëkk yi nga xamné ñun bu fekké né am nañu problème ci fofu lañuy dem di leen wax ñu diñu dimbali moy l'aide au développement ñun liñuy yonné Sénégal ñun ak ñoñu lañu tollol kon ñun war nañu commencer peser en termes de décision ci liñuy yonné Sénégal ci participer développement suñu dëkk parce que dëkk bi bu développé won ñun xejje duñ fi ñew tay waye nak ñun nit ku ñul liñu manké touti par rapport ak tubab yi tubab day def su fekké né vivre na ben situation bu metti day fexé ba boromam duko dund ñun nak dañuy fexé bo laké bëgg keneen lak ndax nga né du yow rek mais war nañu xamné ñun suñu wall ci immigration dañ ko wara dox préparer njabot ji génération future bi ba nga xamné buñu ñëwé dootuñu am problème ñu ñuy am ñun nak fi Aliou Ngueye moñu fi représenter dina woté waat benen dajé bo xamné dinañu ñëw waxtaan ci lolu may jéggalu nak ci cadeau yi assalamu alaykum wa rahmatullah jéré jëf soxna ci contane nañu cadeau yi rafetna mbokk yi nak dañoo jëm ci ñaar ñu ñor suma sañoon nak ngeen téwlu leen bu ñu wax 8 mars njambaari jigéena tax docteur Ali Baba wax na leen ñun am nañu suñu 7 mars liko waral nak bokku na ci lingueur ndata yalla ya ko wax bokku na ci Yassine Boubou bokku na ci Ali Sitoye Diatta ñoñu dañoo dund jamono yu metti doon xex notel waye nak xex lañ ko doon defé ñun nak dañu am benen forme de lutte benen forme de lutte bi and ak jamono ci ñun moy nango liggéey di wax lu baax di def lu baax di bëgg lu baax motax nak ñaari jigen ñi nak ay diplôme d'honneur lañ leen di jox ñu ngi commencé ci soxna Anta Diop Adja Ami Mbay mo koy jox soxna Lota Mbake mo koy jox soxna Lota Mbake Balay Zakay Nangul Anta Diop man naane nak yow yaay taral mbolo mi maniko yaay taru mbolo mi nak bo toge rek xel yep dal ci jom ak fulla nak Cheikh Mbake jogal mbob ñewal jogal Fall Yassine ñewal waw jogal yow bo joge war nga jog bo jogul war nga jog Balay su bruit Serigne Mbake maram Mourissa Nagoussa mi ci bari Serigne Sidi Mukhtar lañuy woy sa bay moy Serigne Bamba moy Serigne Bara borom mu nawirul bun yaan Serigne Khadim Awa ba lañuy woy sa bay Baray bayam moko ne Mamadou Mustapha mi ñëk wut Serigne Bamba Serigne Bamba ci bir juma gi Cheikh Mustapha Ray bi Touba Cheikh Mustapha juma gi Touba Cheikh Mustapha Mustapha Aminatou Lo Khalima Diop Aminatou Yalla Barke Sa Khor Fatma Balay Sa Bourou Serigne Mbake Maram ma ma tax ñu ñëw Mbake Mbour Rof Yakhul Dien li nga wax neexna
li nga wax tubarkala ma sha Allah dara fayuko ci sunu sang bi ajaratu lota mbake jere jef mob waw ki war xola ki warta dis rekay dis waye mbake balay sa mom dafa woyof tol ba melni watien waye seigne touba ay sama mam rek dafa doy lepp bu la neexon ganga gangi ma nga tok ca kaw Allô. Ndey Fatou lolou nga wax neexna de. Delu watal fofu. Mariam Ndiaye ñewal. Korjo jange salami ngeen ko ne yugo fal yasin korjo jange lay lay la la salami ngeen ko ne yugo fal yasin korjo jange wow wow Thank you.
نفسي يا وسياسه الليل اخذت من دنيا وسعدي الجنال هو انخاد لي خوا ولي سف الجنال ولاني يلب لاري في اخرايا كي سرين توبا لي من تنياك واي انت بابو لو ياك لو ني دك لا ياو اسومبن باب لو ياك لو ني دك لا دنگما و نما مريم جاي مانيا غاني ما دما بك journée de la femme bi ñu def ñu ñew ta bu ngeen ñewé na ngeen way jambar yi ndax ku ne xam na Yassine Boubou jambar la Alim Soutay Jatta jambar la waye Mam Diara bu sa jambar la Mam Fawa Dewele jambar la kon li dara fayuko nakim ak sa jey la ilaha illallah sama sire ngi ni tok Thierry Sall Touré maki neena yawa waye jang sala li la li dara fayu ko neexna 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 sen manda neexa way wayna dafa am kuma nam fi ci podium bi dafa am kuma nam ci podium bi nak el maestro serigne bob la soxla beug fe gog yow ñu wax ci lu bax ci ñi fi dess mori chandom lañuy wo Mori Thiandoum bu metal aluminium s'il vous plaît. Am so pare wax ci lu baax. Ah mbolo mi salam alaykoum. J'ai l'insigne honneur de m'adresser encore une fois de plus à vous très chers amis. Et cet honneur nous revient en ces circonstances particulières. Quand notre sponsor de Altijari Wafa Bank a remis sa distinction à M. Mor Thiandoum du métal aluminium. Voici le Sénégal qui gagne. Voici la coopération sous-régionale qui gagne. Voici la coopération internationale qui gagne. Un salve pour d'applaudissement. I would like a standing ovation. Tatu len ma lolou way. Assalamu alaykum mbok yi. Sunu jigen yu bax yi ak sunu soxna yi vraiment. Di nuyu askanu Senegal yeb. Di len wax ne félicitations ci bes bu melni. Waye nañu jappale jigen yag na am ndam. Du tay la commencer. Nous avons dit que tout ce qui est bon, ce qui est bon, c'est bon. Donc l'initiative, Dieu l'a fait. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que le Sénégal est tout bon, Inch'Allah Rabbi. Je vais vous dire que Dieu peut être aussi fait que nous avons dit que Mme Alek Nan est venu à l'hôpital. Que Mme Birmi, non, c'est ce que je veux dire. Ce que je conseille, c'est que Mme Lumen, c'est ce que je veux dire. Limu laaj aussi yomuna jafena
bu ñu jappo bok nday ak baye lepp lu ñu bëgg mën nañ ko di wax ne tuba bi ëpp ñu xel ah li ñëpp moy manam yeenante jamm jappalante ci li nga xamne mom lañ wara jappalante lool nak mom mo ñu manké moy askanu sénégal bu lañ ñu manké nañ goor goor ci lool defara suñu bop xamne sénégal buñ ko baye ak président yek manam ministre yek député yi tok ñun ilay reey du xolé buñ ko nangu nañu japp ne lepp lu baax sénégal ñun mën nañ ko fa def lepp lu fa manké ñun mën nañ ko bop yi ñu yor lañ yor nañ gëm suñu bop liggéey rek mo mëna jarign do baara bi du lañ ci aduna bi man ba la wax li félicitations jere ngeen jëf ah jere jëf monsieur Tiandoum merci monsieur vous pouvez regagner vos places jere jëf Mamadou Babou mom la ñuy jox Oumi Sar moko jox cadeau bi Oumi Sen waye dama bëgg bala ma jox Mamadou Babou muy jox sen xuju jakkalo ak man xuju roxey job jakkalo ak man da ñuy rafetlu initiative bi di liggéey bu reuy ndax le président de tous les sénégalais ki yalla tek mu doon ko Son Excellence Monsieur Macky Sall, je ne suis pas en train de tenir un discours politicien. Je suis en train de tenir un discours citoyen. Ku gëm jigen la, ku gëm ni jigen man na li goor man jigen man nako, le président investi Macky Sall a investi sur les femmes. Mo tek premier ministre jigen. Mo denk suñu consulat bi jigen, madame Rokhaye Batouré ak Khady ak sama jigen Khady Sall. Kon le président de la République croit en la capacité des femmes. Waye sama jigen xuje yakko ci dara xuje re xoy job yakko ci dara mako dem Khadila dem tuddu ak Ramatoulaye Aladji Modjo Diop la sunu jaay tuddu cham ñal Khadisa mam kumu jor imam la kuko jor imam Serigne Adi lañu woy bayam imam la Serigne Gala lañu woy bayam imam la momu ji gis ba ma ba joxu bassu defal de ganyar de bañi gara way amadou mustapha sar lañu woy sa bay ko am day am ga bay kon nak soxna oumi sen moy remettre mamadou babou ana mamadou babou ni nga toll rek non ngay jefe monsieur mamadou babou sur le podium s'il vous plaît on doit lui remettre son cadeau bakkar ma lolou way Merci beaucoup. Jerejeuf Khoudia Sar ni nga tor rek ngay jeffe. Soxna Mbène Mbacké ak soxna Absatou Mbacké mom Serigne Moustapha mom Cheikh Mohamedou Bachir. Cheikh Mohamedou Bachir Fatou Modou Mam Serigne Tokke Ndiaga Issa Modou Fakhou Jema Tarlo be balance bu Serigne Mbacké maram Nam Mbacké. Madame Ami Diakhaté Soxna Ami Diakhaté marraine no pour lui remettre son distinction Ami Diakhaté ngen wo wala ani yeen da ngena jekka wo da ngena jaxase yeena jaxase okay aja ame jaxate sama goro ñawal yeere zamba ñawal ay aja ame yo am nga fi place yeere zamba ñawal yo am nga fi place ay way ay ame waaw ne len ame ay ame ne len aja ame ay way Ami, Nelen Aja Ami, Yeri Zamba, Yay Borom Bes bi, Ay Linguer bi lay wo, Ay Ami, Ami, Ni Nelen Ami, Ami, Waw Nelen Ami, Ay Way, Ami, Waw Nelen Ami, Ay Way, Ami, Waw Nelen Ami, Ami, Waw Nelen Ami, Yeri Zamba. Tabarkallah li jombu la jaxate ka bayeri li jombu la
Hello. Sira ko jakum ba gay der tabarakallah ñaar ñi yebole man nañu and de mare malo mare malo man naane awaw ami waw ne len ami yeri zamba ami ne ne len ami ami waw ne len ami ami magulare ngini ay waay ami magulare ngini ami magulare ngini yeri zamba mare malo mare malo ami jahata mare malo manane mare malo ay waay ami waane len ami sama goro degen dama waane len ami barki yalla manane yeri zamba manane de sama am khalima jahata kalak seigne touba rek la won manane manane wow ami wow ne len ami ami bane len ami ami bane len ami yeri zamba ami jahate ami jahate yeri zamba aja ami waaw ba pare waaw dañ koy wax ba pare mbassa mbassa cheikh mbake mboup tubarkala balay bala wax dañuy wax ci mom ba pare suñu pare ci mom mu wax nit bokay jox teranga dang koy wax ba pare la tanga di ko jox ba pare nga soko jox mu wax aja ami jaxate taxawal teranga ji ñu lay jox dañ lay wax li tax ñu jox lako nak tubarkala ma sha Allah ñun ñep dañu ñew ci rew mi fekk la fi ngay daan doole di bay war am jom am fulla am fayda tubarkala nek fi nak di jambar jambar jigen ñi di jigen ju man gor nak yeri samba tubarkala ma sha Allah setu khalima jaxate kala la rek dafa doy jom nga bolé jom fulla ngor aja ami jaxate nga ne ci rew mi nak di tak sa ndig di liggey tubarkala ma sha Allah jigen ju liggey ba retraité jambar nga yow fu ni woyé jambar ya nañ la fa woyé yeri samba tubarkala ñu wolé nak fi tay di la sargal ci lu ñu xeb nak lepp wax ci lu ci gatt man la waye li ñu yene ci yow ëppuna li tubarkala dañ lay ñaan yalla yalla na nga tok ba yor sa bant di sukot ci daraje muhammad nak man naane nak yeri samba man naane kon nangul ami ba mu jig la da ngay jël ka xaw mu sax lu may wax ah ba salam alaykum ma ngi nuyu ñepp di gërëm ñepp di sant ñepp di wax brecha ak li ko wor yépp samay njabot lañu fonk nañ ma faalé nañ ma nañ ma jox seeni alal di ñaanal xalé yi ñi yëkëti di ko def yal na leen ci Allah ji fallu walu ba fu mu ak seen ndor may gërëm ñi ma àndal ak sama doomi bopp yi nga xam ne yàlla moma boole ak ñoom ci réew mi ñu am fuñ ma teg ak sama rakka yeeg sama frère yi mënuma fay mënuma leen gërëm damay ñaanal ñëpp li ngeen fi wut yàlla na leen yomb ba ngeen ñibbeeg seen sago ak seeni tànk ak seeni borom kër ñii dañ ma fonk ndax seeni borom kër lii ma sol kay gisee mooma ko jox ba moodu ma jógee màkka kon nag munuma koo fay ceen gii ma takk may mu naa ma ko jëleel ba Sénégal jox ma ko maa ngi koy gërëm di leen sant sama doom yi bàyyiwuñu ma ñu ngi nii sama wet à gauche à droite munuma leen a fay jërë ngeen jëf ami jaxate man naa nekk moo tax ma ni ko pour quoi ça ngay def lu baax te bañ ku ko def ku ko wax pour quoi ça ami jaxate yow li ngay def ci lu baax ku koy wax fii ba suba du jeex jërëjëf jaxate sa jërëjëf Ndeye Fatou jërëjëf Ndeye Fatou absolo absolo madame Dramé madame Dramé s'il vous plaît c'est madame Dramé qui doit remettre la distinction
mbokk yi ñangi ñaan képp ku fi soxna ba deglu len way ngir yalla nga juk taxaw sargal ab solo même bu del ben minute ñong len koy ñaan ku soxorul ku ne war ko sargal alhamdullilah ab sa ñawal way anaita sa eta masor sama jigen mo koy jox sama jigen bu ñawal bi jigen ju bari jom ji war na joy milay jep jox loxo muy madame dramé ma sha Allah khadi jay ana absa eh la ilaha illallah duma ni gulet yag nga ma teral ñi ngi ana yag nañ ma teral madame dramé absa ngi ni may la ma tuddi absa lo absa content nañu ci yow li ndambaara koy may li yaatu ginaawa koy may li baaxa koy may li liggéeye koy may waaw madame dramé moo la ko jox sama jigéen absa yaakaar naa ne tey wax jeex na jëf rek moo des ni ngeen def am jom lax seen digg te xam ne góor baax na jigéen baax na ndeysaan jërëjëf may leen tuuti ma ne may leen ma tuuti ab sa loo ma si rek ndaa may leen ma tuuti Madjo Diouf Ndiaye man ak yow bi mu yàlla na solo kanker bi dem gunji bejjin bi dem jojo da mel ma jor da mel ma xuru ji kuli da mel ma samba takko da mel tiñama di ngone borom kajo na bawol mati mi nga bokal Cheikh Mbacke lañu woyé bayam Cheikh Mbacke Abdoulaye Awa Ndiaye Abdoulaye Awa Ndiaye Albour Seyne ba daru doso bërem ben jëbé ñoté Bakar Koddou Bigué ma jor jor la dem la ñu jëlën jàndi ba nay da ko bëru xuru ji bari bolé bëkk bi ki la dëg jëna jëf Absa Absa il faut nga wax dara Absa Absa li li ta di ñëla wu mayew ko tay ne xuje kumba ci ne xuje kumba faalo xuje kumba man jay xuje kumba ak sa xuje kumba xuje kumba serigne jalla kebe fatma samba aram ñor ben faal la bu mbé shayba serigne dawala sene bu becc barke ba fas ya nga dam may leen ma tuuti may leen ma tuuti may leen ma tuuti s'il vous plaît may leen ma tuuti may leen ma tuuti s'il vous plaît may leen ma tuuti may leen ma tuuti jërëjëf may leen ma tuuti absa absa lii nga am tey tëdd di nelaw mayewu ko lii nga am tey joma koy maye waajur nag waa kër sa maa waa kër maajor Sali Bigué sa maam bu ñuy seetle gàcce dañuy fande maajor joor la bi ndandi daa bay ñaaw jaas njëb la de baa bi ñaaw matay ngi nuy yële bokk lépp matay ngi nuy faal Cheikh Mbacke la bàyyam tudd Abdoulaye Awa Ndiaye la bàyyam tudd Awa Ndiaye Albour Seyne bu biram penn njéeme ka ko ci ne bindeem waaye ay na bu Seyne bu jóob am na te yore saxeur Fatma waaye alaay aja ab sa la ñu woyu sa yaay Cheikh Ibrahim Fall Babul Mouride nga kal bu bu xuruy bela ñaan ba wu gune burum bëgge ma ko dukuma jaari la ma sax ma cëro fa sax ba teñ ciande ak ngey jafu nga la na faat dama tej Ibrahim gone borom kajar bawal ni nga toor rek ni nga jëf ndey faat waxal ak mom tubarkala jara to absalo yo lo bax doyul lo su da ko joxu mba gay der anta nak ya wi antu bax da diko def absalo tubarkala ne ci rew mi di def lu bax di wax lu bax nit ñi kenn saxalu len sukar ni nga mel lañuy wax def katu lu bax bi moy sa juko absolo ba nga wacce ci rew mi ba tay 0% defo tubarkala melone ndey fatou may weur potu lampe yi lu dul di def lu bax di wax lu bax kuy def lu bax wala kuy wax lu bax abla waye nak ken khlogul abla ken tesen tegul abla sirakhu jakku ma gay der li ñu la jox yal nay sa njik lay tubarkala ma sha Allah yo dara doyagul sa doomu ndey yaangi ni tok ma sha Allah amin balak mara ko legui ngay tolu bi ci ko sa defa ko la bi ga mande sama
Bismillahirrahmanirrahim. Kontan na. Bismillahirrahmanirrahim. Mangi ñaan ci Yalla bis bi ngeen sumbu ba jox ma ci teranga ji Yalla ak Seigne Touba jappale len ci teranga ji ngeen ma jox nak yel na lepp delo ko sama borom keur ba ca keur ga fetum li bu neexé ndey jaata moma andi ci rew mi te féréné wuma mutaluma saas interdit té yeen ñima Yalla boole li tam ngeen jappale ma doole yeen dox té yeen ay sama doole biras yaay sama doole Yalla nañu Yalla ak Seigne Touba jappale ba kenn ko ne liko sum rek Yalla dimbali la ci doole Khadim Rato sant na bu wéré jerejeuf waye xojo sar bis biñu tek ci sa loxo Ndey Fatou bis biñu tek ci loxom yaqku ko ben yoon waye nak non la toll adjaro xey job yaay njambur gep xamnañu mako neem khadijatu mako neem balaji majjub job imam ratib lu mu julli liman la serigne adi lañu woy bayam galay mama momu ci gis sa ilahi omar ta allah fa de bagnagola waye mustafa lañu woy sa bay ko am day am nga mo bay ya ko ci dara bajan boy Animation, jerejeuf mané Mumbai mi neexna animation bi jaar la yoon mais nak mané non dobiamo dementicar ci que siamo qua per lavorare questa associazione è nata con questo scopo queste donne credono allo sviluppo queste donne credono che una donna nella società ha un valore queste donne sono attrice proprio dello sviluppo del loro paese. Mane, mbokki, Mumbai mi neex na lol waye ligueyenu andi. Jigen ñi ñi ngi talé sen loxo, l'ensemble des acteurs économiques, bailleurs de fonds yi ak opérateurs ñep, GIE bi ak association bi di femmes dynamiques tal nañ len loxo. Ndax dama né ñom dañu gëm né tay Yassine bu ñewon fi dana contane. Njëmban Boj bu ñewon fi dana contane. Ah, Mam Fa Wade Welé, yaay Alhaji Malick borom parisol bi. Mam soxna diara kon jigen ni dono gem ne fi ñewuñu fi ngir nelaw ñewu ngi fi pour di nelaw dañu ñew ngir liggey kon nak liggey jotna ngeen xamne am ngeen place ci société bi am ngeen role bu ngeen ci jouer ken dalé gu len au second plan xuja jerejeuf maestro yaay sama maestro donc comme nim ko waxé buñu woté ba ñepp ñew ñuy taccu di deug di fecc di lek di naan sañse ba mu jekk ñu ñibi bokku ci fayda dañuy fatali li ñu yëkëti ci biir loolu ñoo ngi talal loxo bëpp bayeer da fo ñoo ngi talal loxo képp ku ñu mëna dimbali ñi ngi talal loxo ministre de la femme ay femme lañu dañ koy talal loxo ci rôle bi ko président jox ñi ngi talal loxo président Macky Sall ndax mo ñu yelif politique ñu dafa fekk ni rek ci jour gi lañu bok mo ñu fi nekkal mo ñu nekk Sénégal
di wo ministère yeb di wo première dame dimbali ñum di dimbali kep di ñaan yalla kep ko xamni si man nga ñoo jappalé ak ci lo mënti nek nga dimbali ñu bailleur de fonds yi bayyi wuñu kenn ku am doole te liggéey tax la juk ñu ngi lay talal loxo fa am dynamique nak contane nañu animation bi nak na rire na toj ngeen reer ci jamm bon appétit reer len ci jamm Thank you.
la fédération Moutoudou Sokhna Ndaye Diagne djogé ba Bergama Singogna ginaaw yalla mom mo ñu togg Sokhna Diara moy suñu Sokhna Diara mom lañu denk suñu Sokhna Diara mom la denk kër gi kon nak kër gi buñ ko ko denké ñun ñoy ay djew ay talibem moy suñu djewriñ moy présidente daïra mam diara fédération étale bi yépp ñuy fanwéri daïra ak ñet ñi ngi leen di won ak li nak señ Issa xam mo ñu ko joxoon ndigal la bo xamni pour ñu liggéey joggé fi ñu nek di dem di jëli sénégal ndax chinois yi di def war nañ ko mëna def nénañu tanday dañoo bëgg ya fi suñu soxna diara li digal la bo xamni señ Issa xam mbacké mo ñu ko jox jox ko ñepp ñun nak ñu xalaat ko bérécha ni na leen liggéey jotna di dem di jënd ci chinois bi war nañu jënd suñu yëf bop kon nak japp lañu ci barké mam soxna diara ñun ñepp gox bu ne mu taxawal lu melni ba ñu mujj fédéré ko ba mujj ñu fédéré ko def ko fédération bu mag ndax gox moy nekk fédéré doga ñew waye nañu genn nit ñi di leen xamal ñun liggéey dafa jot war nañu am suñu yëf bop waratu ñoo baat ci tubaab bi waratu ñoo baat ci chinois bi ay sénégalais lañu am nañu dugub am nañu mbokk am nañu sankal suñu suuf baxna lepp baxna mag ñu baxna ñaan nañ fa jiw ba baxna kon na nañuy dem di jëli di indi lool la amon lay wax bis bi na contant nañu bi gene ñu téwalé yalla nañuy dem ba diko dé ba diko sénégal jañ na ñaanal ñi bismillah Thank you.